asalaamaaleykum mbokki déglukat yi ñu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am nañu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ci émission bi weesu gëstu woon nanu ci nettalib tabaski. jàngoon nanu ni yàlla nattoo Ibrahima sant ko mu jël doomam Isaaxa dem ciw tund wu sore joxe ko fa mu nekk sarax suñuy làkk. gisoon nanu ni Ibrahima déggale yàlla fekk sax yàlla moo ko digoon ne ci Isaaxa la xeet wu bees wi waroon a soqi ko. noonu gisoon nanu mujj gu rafet ga ko borom bi jagleel. Ibrahima nag mujj la rendi doomam ndaxte yàlla ci yéenem ju rafet indi woon na kóoyum xar ngir mu wuutu ko. xar ma amul woon genn tooñ moo dee te doomu Ibrahima mucc. gisoon nanu ci nettali bu neex boobu ne xar ma wuutu woon Isaaxa ca tund wa misaal la woon ci ramukat bu sell bi naroon a wàcc dee ci tund woowu ci palaasu doomu aadama yépp. loolu moo taxoon yonent yàlla Ibrahima tudde tund woowu Yehowa Yire muy tekki borom bi dina ko indi. am na yeneen nettali yu nekk ci tawret ci mbirum Ibrahima wante amuñu jotu jàng lépp. waaye bala nuy jóge ci nettali Ibrahima di jàll ci mbiri sëtam ya am na lenn li yàlla wax Ibrahima te nu war koo xam. amoon na bés yàlla wax Ibrahima li nara xewi ak askanam mu ne ko déglul bu baax li ma lay wax saw askan dina nekk ay doxandéem ci réew mi ñu moomul ñu di leen def i jaam lakkal leen diirub 400 at waaye réew moomu leen di defi jaam dinaa leen àtte. bu loolu amee nag saw askan dina ca génn ak alal ju bare. ci kàddu yooyu la yàlla doon yëgle ni askanu Ibrahima naroon na nekke ay jaam ci réewum Misira. wante yàlla digg na it ne gannaaw 400 at yooyu dina leen goreel ci nootaangeek waa Misira. kon fii ak 4 njàng bu soobee yàlla dinanu tàmbale gis ni loolu lépp xewe woon tembe ni ko yàlla waxe woon Ibrahima. ci saar 25 nag ci lanuy jàng ci mbirum deewuk Ibrahima. mbind mi nee na alal ja Ibrahima am yépp Isaaxa la ko jox. noonu Ibrahima amoon na 100 at ak 25 mu door a delloo ruwam faatu. ku gudd fan la woon màggat ba kumur mu door a fekki ay maamam. ba mu faatoo doomam ya Isaaxa ak Ismaila suul ko ca xeeru Makpela janook Mamre ci biir toolu Efron. loolu mooy tool ba Ibrahima jëndoon ca njabootuk Het. foofu lañu suul Ibrahima ak Saara jabaram. noonu Ibrahima dugg ci ndamu jataayu borom bi mu xamoon te bëgg ko. léegi nag nan lanu mën a jeexale te tënk sunu njàng ci mbirum yonent yàlla Ibrahima? xanaa ci ñaari laaj ak seen tontu. laaj bu njëkk bi mooy lu taxoon yàlla woo Ibrahima mu toxu dem ci meneen réew? ndaxte yàlla dafa façon yéene def ci Ibrahima xeet wu bees wu ramukat bi waroon a jaar ba ñëw ci àddina. ñaareelu laaj bi mooy lu tax yàlla àtte Ibrahima ni ku jub te nangu ko ci jataayam bu sell ba faw? ndaxte Ibrahima gëm na li ko yàlla wax su fekkee ne sax yombul. Ibrahima ci kaw ngëm ci kàddug yàlla la muccee te du ci kaw yi jëfam. moom la mbind mi wax bi mu naan Ibrahima gëm na yàlla te yàlla jàppe ngëmam ni njub. ci saar 25 ci téereb njaalbeen ga mbind mi day wéy ci nettalib askanu Ibrahima. nanu jëm kanam nag ci tawret ba dégg nettalib Isaaxa ak ay seexam. mbind mi nee na lii mooy nettali bi jëm ci askanu Isaaxa doomu Ibrahima. Isaaxa Ibrahima moo ko jur. bi Isaaxa amee 40 at mu takk Rebeka doomu Betuwel mi bokk ci giiru Aram te dëkk ci diiwaanu Padan Aram te muy jigéenu Laban mi askanu ci Aram. gannaaw ga Isaaxa ñaanal jabaram ci aji sax ji ndax li mu amul doom. te aji sax ji nangul ko jabaram daldi ëmb. te doom yi di buuxante ci biiram ba Rebeka naan lu waral lii di ma dikkal? mu dem nag laaj ci ndigal aji sax ji te aji sax ji tontu ko ne ko ñaari giir nga ëmb nara jur ñaari xeet yuy xaajaloo wen wi ëpp doole weneen wi
mag ji surgawu rakk ji. bi jamonoy mat wi wéye nag noonu la mucce ñu nekk ay seex. ka jëkk ka juddu dafa xonq sëq ba mel ni mantom kawar, ñu tudde ko esawu, maanaam ku bari kawar. gannaaw ga ka ca des topp ca, loxo ba jàpp ci tëstanu esawu, ñu tudde ko yankoba, maanaam ku jàpp ci tëstan. baleen rebeka di jur fekk na isaaxa am 60 at. noonu gune ya di màgg, esawu di rëbbkat bu ñaw, di ku yebu ci àll bi, yankoba moom di nit ku teey te gàtteñlu. noonu nu gis ne isaaxa ak rebeka am nañu ay seex, ñu tudde leen esawu ak yankoba. ay seex lañu woon, wante dañu wuute lool. bi esawu màggee, yëfi àddina yiy wéy rekk la fonkoon, wante yankoba moom fonk yëfi yàlla yiy sax ba faaw. esawu faalewul woon li yàlla digoon ibrahima maamam ak isaaxa baayam ci lu jëm ci xeet wu bees wi waroona soqi ko ci moom. waaye yankoba moom faale woon na digg yàlla lool. esawu moo doon taaw, kon ci xalaatu nit moom moo doon ki waroona jot ndonal taaw bi, nekk baayu xeet wu mag wu yàlla digoon maamam ibrahima ak baayam isaaxa. wante laata seex yi di juddu sax, yàlla waxoon na rebeka seen yaay ne mag ji dina nekk surga rakk ji. noonu yàlla ci li mu leen xam lu jiitu seen juddu doon na yëgle ne ndonal taaw bi ak askanu xeet wu bees wi ci yankoba lay jaar te du ci esawu. yankoba moom waroon na xaar yàlla bàyyi lépp ci loxob ki am kàttan ngir mu jox ko ndonali ci jamono ju ko soob. wante yankoba xaaru ko woon. nanu jàng léegi ba gis ni yankoba jëfe woon ngir jël ndonali ci magam. mbind mi nee na, am bés nag yankoba di togg ndambel lantin, dajek esawu jóge ca tool ya xiif ba tële. mu ne yankoba, gaawe ma ak sa ndambelu xonq loolu, ma duy sama biir, ndax xiif baa ngi may bëgg a rey. yankoba ne ko, jaay ma tey ji cër bi la nekk taaw may ci ndono. esawu ne ko, maa ngi nii ci tànki dee, ana lu ma cëru taaw di jëriñ? yankoba ne ko, giñal ma jëkk. esawu daldi ko def. mu jaay yankoba noonu cër bi taaw yeyoo. yankoba jox esawu mburu ak ndambe mu lekk naan, daldi jóg dem yoonam. noonu esawu xeeb jagley nekk taaw. ndax jàpp ngeen lu bu baax li esawu defoon? weccoo woon na ndonal taawam ak aw ñam. dafa mel ni su fekkente ne amoon na benn boroom alal bu am ñaari doom. góor gi am ay tool ak i kër ak alal ak xaalis bu bare. te taawam wara donni li ëpp ci alalam. wante benn bés taaw bi jóge àll ba gis rakkam ji togg ceebu jën ca wetu yoon wa. taaw bi daldi wax rakkam ne, dama xiif lool, may ma ci sa ceeb bi ma lekk. wante rakk ji tontu ko ne, duma la may, dama la koy jaay. mag ji laaj ko ne, ñaata nga ma koy jaaye? rakk ji ne ko, sa ndonol taaw. mag ji tontu ko ne, garawul, maa ngi nii di bëgg a deew ak xiif, ana lu ma ndonol taaw di jëriñ? naka noonu mag ji daldi giiñ jébbal rakk ji ndonol taawam. noonu taaw bi daldi toog lekk te naan, daldi jóg dem yoonam. nan lanu mën a wax ci mbirum taaw bi la weccee ay tool ak i kër ak alal ak xaalis bu bare ngir benn ndabu ceebu jën? lenn rekk, moo di ne dafa ñàkk xel. naka noonu itam ni taaw boobu xeebe woon barkeb baayam ak alalu àddina, noonu la esawu xeebe woon barkeb yàlla ak alalu alaxira. yëf yi esawu xeeboon moo ëppoon njariñ fuuf alalu àddina, ndaxte li esawu xeeboon moo doon alalu alaxira ak sañ-sañu bokk ci xeet wu bees wi musalkatu àddina si naroon a jaar. tey jii nag lan lanu yàlla bëgg a xamal jaare la ko ci nettalib esawu ak yankoba? lii, yàlla dafa nu bëgg a artu ngir nu bañ a jaar ci tànku esawu ba weccee barkeb alaxira ngir baneexu àddina yiy wéy. déglu leen li kàddug borom bi wax ci loolu. nee na, moom àddina sépp lu muy jëriñ nit bu ñàkkee bakkanam? te nit
lu mu wara weccee bakkanam. moytu leen nag ba kenn du ñàkk yiwu yàlla wala muy fonkadi yëfi yàlla yi ni Esawu mi weccee woon ndonol taawam ngir ak lekk. Esawu ñàkkoon na yiwu yàlla ndax fonkadi yëfi yàlla yi. naka noonu yàlla ngi nuy artu naan bu leen jaar ci tànki Esawu, bu leen fonkadi barke yi ma leen bëgg a may. yow nag ndax faale nga barke yàlla bëgg na la te dafa la bëgg a barkeel lool. waaye faaw nga bëgg ko jox ko palaas bu jëkk ci sa dund. faaw nga fonk kàddug yàlla nu raw lekk ak xaalis. noonu dinga xam li mbind mi tekki bi mu ne lu bët gisul nopp dégg ko te xel xalaatu ko, loolu la yàlla dencal ñi ko bëgg. waaw yàlla dafa nu bëgg barkeel lool. bëgg nanu baal sunuy bàkkaar yépp, soppi sunu xol bu bon, sellal ko, feesal ko ak mbëggeel, mbég, jàmm ak kóolute. loolu mooy ndono li yàlla bëgg a may bépp doomu aadama. wante faaw nga wut ko ak sa xol bépp. ku fonkul barkeb yàlla du ko jot mukk. ndax bëgg nga jot barkeb yàlla? kon faaw nga xam te gëm li la yàlla dig ci kàddoom. ndax xam nga digam yu neex yi te rëy ba ëpp xel? ndax fonk nga leen? wala boog yëfi àddina rekk ngay wut? kàddug yàlla dafa nuy won ne ñaari fànnay nit rekk ñoo am ci àddina si, maanaam ñiy fonk àddina tey wut yëf yi ci suuf ak ñiy fonk alaxira tey wut yëf ya ca kaw. ci ñan nga bokk yow? nanu déglu li ñu bind ci saboor ci saar wu jëkk wi. mbind mi nee na, cëy nit kee barkeel ki dul jaar ci ndigali ñi bon, mbaa muy taxaw ci yoonu ñiy bàkkaar, te du toog ci jataayu ñiy gaaral yàlla. waaye yoonu aji sax ji lay nooyee, mu di ko gëstu guddeeg bëccëg. dafa mel ni garab gu sax ci bëti ndox, di meññ ci waxtoom te xobam du lax. lu muy def lépp nangu. waaye ñi bon duñu noonu. dañoo mel ni xatax bu ngelaw liy yóbbu. moo tax keroog àtte ba ñi bon ne dàll, ñiy bàkkaar ne mëll ci mbooloom ñi jub. ndax aji sax ji fonk na yoonu ñi jub, waaye yoonu ñi bon jëm sànku. yow miy déglu tey, ci wan yoon ngay jaar? ci yoonu ñi fonk barkeb yàlla wala boog danga mel ni Esawu mi weccee woon digi yàlla yu neex yi ngir yëfi àddina yiy wey? kàddug yàlla dafa nuy faral di dànkaafu ci loolu. mel ni fi borom bi di wax ci kàddoom naan, moom àddina sépp lu muy jëriñ nit bu ñàkkee bakkanam? te nit lu mu wara weccee bakkanam? bu leen liggéeyal ñam wuy yàqu. li gën mooy ñam wuy sax abadan tey joxe dund gu dul jeex. ñam woowule ramukat bi dina leen ko jox, ndaxte moom la yàlla tànn mu nekk ndawam. moytu leen ba kenn du ñàkk yiwu yàlla wala muy fonko di yëfi yàlla yi ni Esawu mi weccee woon ndonal taawam ngir ak lekk. kon nag mbokki déglukat yi, fii lañu wara yem tey. ci émission bi di jëw nag, ndegam neex na yàlla, dinanu wéy ci nettalib yonent yàlla Yanqooba. nu ngi leen di gërëm ci déglu bi. su fekkee ne am ngeen laaj ci li nu jàng tey, mën ngeen nu bind ci yoonu njub boîte postale 370 yoonu njub BP 370 Saint-Louis. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat ci artu bi nekk ci mbind mu sell mi naan, moytu leen ba kenn du ñàkk yiwu yàlla wala muy fonk di yëfi yàlla yi ni Esawu mi weccee woon ndonal taawam ngir ak lekk.